yow yaa naan seetlu asamaan teew bu ko tey fas yéene am yeneen coonaay yi nga xam ne man ak am lay doon mais boobaa la bande foofu di gën a neex waaye yóbbu lekkal bu dul laaw taxaw fële wax bari mu njëriñ pour man dama nekk sama yoon comme bu fekkee kay wax yàlla ñu dimbali suñu déglu tey ci personne yooyu baax ñu toog nit yi bu leen ne mënul wala dana ne mënul nekk yàlla ñu dimbali ñu dimbali ba yàlla defal ci loolu ñu koy sant yàlla bu baax a baax ama donc moom bu ko wax waaye xam na ni moom man du ma ñeem ñebe kenn